bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Abdoul Ahad yaa xayra munsilin waqa bi xasbala wa xayra munsilin xabaabi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa saxbihi fi lxaali walmaali kama bika staada min saytaani wa nawara alquluba kal awtaani wa fihi baarakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba dumma nidaama ila saxwi saxaabi xadan wala tarudannahu yaa musib alxalali siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq birraja anali yaa rabbi kun lii wa qud lii bi rida xaradi wa maltamasu bi jaahi muntaqa anil salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa basiran bi nasmi afdal rusuli barke Cheikh Abdoul Ahad mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Sidi Muxtaar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ma ànd ko wér dañu ànd ko moom di siyaare bu baax itam ak a nuyu asadul xadim say Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhayb di ko ñaanal bu baax itam di jaarale nuyoo boobu ak ñaan gi ci Cheikh Mahamadul Basir ibnu Cheikh Mahamadul Basir ibnu Cheikh Mahamadul Fadal ñu gën ko xam ci Sëriñ Basiru Jaalibatul Maraaxib di ko nuyu bu baax moom mbokkam mi fi nekkal yépp di nuyu itam jëwriñ liggéey bi buñ ko jaaralee ci moom it mooy lépp di nuyu xarit yi ak soppe yi yépp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ànd ak ñu di ñaan ci barke Sëriñ Abdoul Ahad jotaay bii yàlla bokk ci jotaay yi Sëriñ Tuubaa gën a gërëm ku fi jógee fi faju aajo di nuyu bu baax Sëriñ Busra di ko siyaare bu baax itam ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko day ndigal rek mënumaa ñàkk yëkkati kàddu waaye ginnaaw wax rek la te li mu wax mënees na koo dégg bu baax mën cee jariñu te jotu ma ne des na fi wax sax lu xaw a jege li mu doon wax bàyyi woon ko mu wax ji sax day gën far ñu diglu ko ndax liñ doon yëg ci diglu gi duñ ko yëg ci wax ji te loolu yàlla képp dañ koy seeral ak Sëriñ Tuubaa bis bi itam noonu ma ko waxee muy bisub cant dégg ngeen ni mu wax ci cant gi man damay dugg ci biir li mu wax rek jàngat waaye mën naa bañ a mat fukki minute cant gi nga xam ne moom la wax gën gaa doyeb cant ak siyaar bi nga xam ne ak cant la waaye murit moo koy woowee siyaar ndax mboolem cant boo dégg murit boo dégg mu naan ñoo ngi siyaar rek ak cant ko lal te siyaar boobu Sëriñ Tuubaa moo ñu ci jiitu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam murit maa ngi siyaar Sëriñ Tuubaa ko njëkk a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dana tël mu ne ko maa ngi siyaar mu ne ko nooy siyaar ana kii siyaar ko moom mu ne ko man Ahmadu xanaa siyaar bi yasurru ko la ko wax maa ngi siyaar mu ne ko kan la mu ne ko min nii mu ne ko fooy siyaare ci maar mi wala ci néeg bi mu ne ko xay suma kunt foo mën a nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàllal ñaari loxo yi ne ko bismillah ana siyaar bi mu ne ko fuhaadi wa ruuxi bil busaarati saatay ba mu demee ba ca biir mu gis ne siyaar bi daa am lu ci fàtte woon lu mu ci waroon a joxe te dajee bokk moo tax mu dab ko ne ko loo daxal niyaati wa xilmi wa xidmati wa rooxi wa jusmaani wa kulli bi rasuk kon kooku moo dàq siyaar ko siyaar kenn mënu koo def ci ab siyaar cant googu itam buñ dajaloon mboolem cant yi yàlla sàkk ci àdduna ak cant buñ mas a cant yàlla ñu boole ko sant Sëriñ Tuubaa tuxut ñu jug fi ñu taxaw ci sant Sëriñ Tuubaa mënta ne am na koo xam ne daa toog ba yàgg mu jékki-jékki ne bëri ne day sant sëñ bi fekk mu jàpp ba war a julli ne cas
der bi mu yoroon ne da koy yëtti sëñ bi sante ko ko dem ba yàgg mu dëpp ndax sëñ bi ko joxoon mu ne këf satala ga dem bay dem muy la ko sëñ bi joxoon mu dugg ci néeg bi ñoddi lal bi muy la ko sëñ bi joxoon mu ñoddi mbàjj mi muy la ko sëñ bi joxoon mu ubbi ay waxandeem lu mu tànn ba ne sëñ bi la koy yët muy la ko sëñ bi joxoon mu xool xamul nu muy def mu fopp ñaari boppam ñaari loxo teg ci bopp bi rek yuuxu wuti kër sëñ maa ngi fekk sëriñ bi toog yi ne moom yi mu daan toogee mu sëñ Abdou Khadir daan toog mu daal di dal ci kaw sëriñ bi daal di yuuxu jooy sëriñ bi ne ko ana lu waral jooy ñaan tifli ci bopp bi mu ne teg mu ne ko mag ñi ni ko sëñ bu saa waxee daa am ñu daan wax ak sëñ bi daa mën a tontu moo tax booy wax da ngay xam li ngay waxee dana ko Mbàkke boo ko ne woon Mbàkke dama doon sant mu ne ko mbaadu yaa ngi koy doog a tàmbali waaye da ko ne Mbàkke de damaa ne fa ma nekk yëg ak cant gu ma bëgg a dolli ci yow bi ma jógee ba bëgg laa sant may def lu ma yëkkati ba nar ko indi ci yow muy loo ma joxoon lu ma yëkkati ba nar ko indi yow ci yow muy loo ma joxoon daal di jàpp ci mbub mi daal di ne tëppet mbub mi ne ko Mbàkke ba ci mbub yére bi ma sol sax yaa ma ko jox moo tax bu ma bëggee sant xamu nu may def lu ko sëriñ bi tontu dana ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko loolu yaa ñëpp ci turu mbooloo ko wax daal ne ko laxat ci man ci sant kenn ci yéen mënu koo matale waaye yàlla mi ko xam ne ma koy sotti waaye ama ngeen ma cant nag waaye dama bëgg nga laaj ma nu ngeen may sant ngir mu noppal leen mu ne ko Mbàkke ku la bëgg sant nu muy def mu ne ko bu nee war wala mu ne bëx yëg leen na mën a yëg googu ngeen di yëg ne mën a mooy cant faj aajo itam fajal Sëñ Tuubaa aajo fi ne ñu bari liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñuy wax xanaa kay liggéeyal suñ bopp ci Sëñ Tuubaa la ñuy wax liggéeyal suñ bopp ci Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa moom aajoom faju na bu yàgg ku faj aajoom lahu xitaabi wa haaji kullaha qadiyat la wax lahu xitaabi wa haaji kullaha qadiyat bisaadati ahlu badrin musfiril madad nga xam ne ahlu badrin ñoo ko seet kon kooku kenn fajut aajo kenn liggéeyalu ko dañuy jéem a liggéey ci moom ngir mën a jariñ lii sëñ bu saa doon wax léegi Sëriñ Tuubaa léeg-léeg am na nooy waxe ci moom ci jamono jii ñu jàpp ne da ngaa bokkaale te bokkaale woo fam toll ca yàlla ak fa ko yàlla féete moo ko xam ak moom waaye fam toll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fa ko yonente bi féete moo ko xam ak moom waaye kenn ku nekk ci ñu mën ngaa waat ne Sëriñ Tuubaa lim defal yàlla kenn mësu ko defal lim defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu ko defal te ñun murit ci Sëriñ Tuubaa lañ xamee ne yonente bi dara ji ci ko waaye jox ndekete weesu na ci ñun Sëriñ Tuubaa tax ñu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa moo tax ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mag mu toll ne Sëriñ Tuubaa nga xam ne nattukaay gaa yi baax yi bañ leen cay natt bañ nga xam ne suñu borom ku àgg si ci martaba xutbul xaws wala xutbu samaan am na ak nattukaay boo xam ne ci lañ lay dugal ba xam mat nga ko sëkk ñu doog laa jox numéro bi nga moom bañ nattee gaa yi baax yi bañ jàll bañ agsi ci sëñ bëgg ko natt sëñ bi nee na si yëm satu nattukaay yaa xat ci man waaye xëjuma ci ñoom nattukaay kon kooku amutu dayo dama ne kooku bu taxawee fee am comme jàkkaarloo naan ko masa yaaka yaa kulliin kooku dara boo amee comme taxaw jàkkaarloo moom naan ko yu bajjilu kulliin kullakal yawma mahqadin wa insha rabbi la ura dëhër saa wan yi kooku dara kon ñun ci yonente bi lañ xamee ne Sëñ Tuubaa ci Sëñ Tuubaa lañ xamee ne ndekete yonente bi dayee bu ko waaye joxee su waaye nag moom lañ ko joxoñ moo tax mu langal ko rek fu yonente bi taxaw rek mu taxaw la yonente bi xalaatut ñu jox ko di woo yonente bi ne ko kenn dul wooy di ko wax lu ko kenn dul wax day boole wenn bëyit ci xaside yi woo ci yonente bi woowin woo xam ne kenn mus ko woo yonente bi ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna wal judu musri diye naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslimun
najibun xaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makarimi yahsa nasihun bila qissin xalibun muhallamun saqiyun bila manin kalaaman yu lay boobu am na lu yonent bi bokk sëñ bi soxla ko am na lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk te sëñ bi bëgg ab dak bu jàkkaarloo ko sangam am na lu muy wax ak moom rek muslim bi la mu yoroon jox moo tax ba yonent bi dee tël lu mu ko njëkk a wax nasaafatuhu kulli min na lax wi taxarat saxaaba yi ne ko kii de mënu koo fay ndax ñun li ñu defal rek àggugul foofu te ñun mënuñu koo fay yooyu ko noo koy faye mu ne danaa ko fay Sëñ Tuubaa ci fiddu ak jom ja mu ne leen danaa ko fay ñu ne ko mënoo ko fay mu ne danaa ko fay ñu ne ko loo koy fayee mu ne wa sunnatuhu insha rabbi bu bëy mooy suñ jotaay bii mooy suñ jotaay bii ab sëriñ ab taalibe bi dafa war a bëgg ab sëriñam ba bañ ko yemale ak dara bu solee dara ji rafet sax nee ko yaa fi dàq dara sa garaam bu amul fenn Sëñ Tuubaa ba yonent bi ne tël sol garaam bu bu baax da koo xool da yàgg mu wooyoon ko wooyu mu neex lakkal fadl doy na sëkk de waaye yaa muxtaar loolu doy na sëkk mu ne ko yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa man maa sula yonent bi wogganti waat daraaji bu ko wan ne ko mën a waaw mu ne ko waaw yow ndax la anta imaamu rusli yow qad jaa annahum talaa xooqa fi lisraa wal kullu qad sala subhaana la si asra bi abdihi laylan sural amini maa al amini fawqal amini la siyaay mu ne ko la bista sol nga siyaabal maj ji mbasa iris boo xam ne amul autrice wal fadli waaye déemi ne bi nga ci def nag wala xulaa ak mbaxana mi ñoom ñëpp dañoo kase waaye li muy rafet wa fiika min al axlaaqi ma ahjaba al kulla sa jikko ju baax ju sell ji nga làmboo moo génne taar bi bu ko la gis di ferte kon Sëñ Tuubaa mu ñu gën a bëgg ab sëriñam ni sëñ bi bëggee yonante bi buñ ñu bëggee woon sëñ bi malaayika yi wàcc si suuf dañu defal liñ bëgg mag ñii si Sëñ Busra doon wax ñoom ñëpp amoon nañ ñu baax waaye dañoo ñëw jox ko Sëñ Tuubaa mu defal leen la gën ku ne am nga lu baax waaye Sëñ Tuubaa yu li gën Sëñ Tuubaa moo ko yor ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa dañ koo may nag yàllaa ko dimbileeg yàlla mayu ko dara yàlla mayu dara Sëñ Tuubaa da koo jaayante mu am njëkk mu dem jënd ko ñu ne ko du fi amee mu ne dana fi amee ñu takk yóbbu jaarale kokki jaarale Louga mu dem Ndar te booba xam na ne day dem Serigne Touba bi muy nekk ci jeewal xam na ne day dem ndax asiru maal abrari Ndar da ko taalibe te wax na ci liy xew ci géej gi lépp kooku ay bëtam neexoon xamoon na liy xew waaye sëñ Mourou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal sëñ Mourou Moustapha nee na aw fit ak jom kuñ ko jiñ ko dul Sëñ Tuubaa dañ la ko jiñ waaye doonoo nee lii nga xam ne Sëñ Tuubaa mii keneen la ko dul moom nee na mooy keroog bi mu ne tegg ci tànkam ci kaw fas biñ ko séenee muy dox yëngu tigee tax ñu xam ne nit la ngir tuutiwaay waaye kenn mënu koo xam ne ngir sewaay bi ak tuutiwaay bi woos kenn mënu koo gis ngir tuutiwaay bi waaye ba mu ne tegg tànkam ci ta fasoo ba mu ne yëkkat ba teg fasoo nee na kuñ masa woo ci jamono yooyu lëndëm na lëndëm koo xam ne kuñ ci masa woo loo xam danga ko def loo xam danga ko naan loo xam danga ko takk ngir mën a mucc ci noonu yi aw xur sax boo ko dee jéggi lu ne danga ko def lu ne danga ko julli waaye li nga xam ne Sëñ Tuubaa mii keneen la ba mu ne tegg te kaw fas wa bi mu yëgee ci kaw fas yi dana gees mbooloo mi bari lool waaye lu leen wax tàllal leen ma ñaanal leen loolu ab sew sew la Sëñ Tuubaa wax na tàllal moo tàllal loxo ma ne te moom kenn la di dem mbooloo nekk muy leen tàllal leen ma ñaanal leen am ku ne tàllal la fi suuf mu ne ko neel fare yi nag ndal ni ma dikk gileere dem gileere wu te booba mi ngi jàpp bañ ko yóbboo bureau Ndar lu ne ñu def ko fa lu ne ñu wax ko la Sëñ Tuubaa rëdd la Sëñ Tuubaa bind man gis naa la fa Sëñ Tuubaa signé gis naa lépp boo ko totaalee firi ko mooy allahu rabbi wala usriku bi loolu ndax lu mu fa wax raditu billahi rabban nee na si im sut jaxate këyit
kayit gi ma naar yi bindal kayit gi ma tubaab yi jox sax binduma ci ndax innamal mushrikuuna najasun tax loolu la ko wax duma laal seen dara kayitu boppam la jël signé luñ ko signé raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bil qurani dalilan wa bi sayidina muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa imaman bind ci wet gi qul wala ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wala man naqul wakil ñu daal di def décret yóbbu ko Sardin Ndese si yëm sutu jaxate yoon suñ tubaab nee na ko foofee tubaab yi jàppoon na ni am na ñu bëgg ci man ndax bañ ma koy dugal di ma fa dugal bis booba la tubaab bi njëkk a am lu ko neex ci man ndax dañ ma bumax ma mel ne kuy bañ ñu jàpp ne damaa ragal gaynde gi moo tax ñu bumaxaat ma wëlbatiku ñu jàpp ne damaa ragal gaynde gi ñu daal di tàccu ree naan seen ñollu daal di bég lool ci gis gi ñu gis ne damaa ragal gaynde gi waaye boobu gisuñu li may gis saa borom moo ma feeñi foofee ne ma sa sang ba yaa ngi bi la gisa ci tund jawal mu ne ko waaw mu ne ko kon nam nga ko lool xaar ko foofu fii Sardin Ndese mu ñëw ànd ak yow dugg fii Sardin Ndese Sëñ Tuubaa nee na sama teel bi may njëkk a dugg yonente bi moo tax ma taxaw di ko xaar bi ma tubaab bi di ba mbax ma lànk bi yonente bi dikkee ne bismillahi daal dugg ci biir nee na sama bëti woom ak bëti woom la ne rik ma koy jëri xasida yoo xam ne di ngeen ko gis fii di ngeen ko gis fee loolu yi la Sëriñ Tuubaa wax kon allahu rabbi wala asuku bihi la wax foofee ñu yóbbu ko ñaari guddi Ndakaaru Sëñ Tuubaa bu dee bay fàttaliku lu metti boobu metti na isa sakar sadikal mabita wa sadikal amina wa sabota kon loolu metti woon mu tënk naa ko waaw jeex na kon foofu lu ko wax allahu rabbi wala asuku bihi mu jóge foofu jàll fan dem ba ci géej gi ñu yóbbu ko maa yomba lu wax allahu rabbi wala asuku bihi ñu gën a taral métti ya gën a yokku tattu ya gën ko teg lañ koy teg yóbbu ko lembar na lu wax allahu rabbi wala usiku bi bam demee ba xam ne nag coow li nar naa bari ci la leen waxee waxam ju siiw joojee ngir coow li mën a dakk mooy lan mu ne leen kaay leen ma wax leen loo xam ne su ma leen ko waxee ci ngeen may bàyyee mbaa ngeen def lu leen neex ci la leen waxee waxam ju siiw ja mooy bis naka tey lii ngeen may def jàpp ne dana tax ma raf mbaa ma bàyyi li may def allahu akbaru mimma kuntu afxaluhu walastu axsa wala arju si wallahi sikri wa sukri wa ridwani wa muhammadati bil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi te boobu mi ngi ci géej gi rafut amul lenn lu ko déranger ci ñoom mujj sax far mu wëlbatiku sax far moom Sëñ Tuubaa ci boppam moom mu jàkkaarloo noonu yi na far nag di leen wëlbati ci lim nekk moom ana ban prisonnier lañ ma sa jàpp muy seet seetut lu ko fa jëlee xanaa muy seet lu ko fa téye tubaab bi dana ñu koy def waaye lu leen wax da leen dem leen tuubi di ñëw ci li ma nekk wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilun wa yulaqi kulluhu al alam te boobu noonu lay wax naan leen dem leen tuubi leen te bàyyi suñu caaxaan yi te boobu tubaab bi lay waxal toobaloo yaa sal taslis fi xajarin wa saari woo xam la mawtin baa doon na dem te boobu mi ngi yëg lu ëpp ay téeméeri junni tonne ci ay métit ba noppi si borom tere ko kon Sëñ Tuubaa lu ne def nañ ko lu ne wax nañ ko te rafut am na ci ruq boo xam ne ci Gabon bañ ko fa yóbboo xeeti jàpp ya fa nekkoon maanaam paar ya fa nekkoon ak gaal yi fa nekkoon njàppul benn loxo lañ fa def ndax xam ne moom képp fay nekk mu ne foofee am na ci bis boo xam ne dafa bind ay xasida ba àggal suñu borom taw suuf aw taw ba noppi ne ko aw araf bu ci faree ma yàq liggéey bi dindi la mu daal di jël kaala gi ndeysaan fuuf ko ci ngir bañ mu taw ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko dama bëgg nga dox ci tefes gi yëkkatil ma xasida mu dindi kaala gi mu kaala woon takk ko ci ndigg li jël geneen kaala gi daal ci muur xasida yi ngir bañ mu tooy muy dar ay noppam taw bi taw yuur la ko si suñu waxee taw yuur muy taw galaas muy tefesu géej gi di tari Sëñ Tuubaa di tari yonent bi sallallahu alayhi wasallam xasida mu koy yonent bi di muuñ moom tar yi wàcc ci kawam muy tari xasida yi nee na dina daajee xasida gi rek nee na mboolem lu doon dund ci awrat te nekk ci biir géej gi dana pël ak jën
ci sama daaj kon Sëñ Tuubaa mooy jàngkatu xasida bu mag mooy jàngkatu xasida bu mag te xasida yii ni ko sëriñ bi waxee léegi mooy paju aajo mooy Sëñ Tuubaa daa am nag benn tuuti kii bu ci nekk mooy lan xasida da nga koy jàng ba yàgg nga raw say maas nga koy jàng ba yàgg ngay yëg lu kenn yëgut ngay jàng ba yàgg Sëñ Tuubaa te kapp sa xol fees ko dell ba dara safatu la ñu di tuddee la dof saa su ñu tudd ba dof rek yaa ngi tàmbalee nuru sëñ bi nekk ndax Sëñ Tuubaa ba mu ne ñoom ket wala si na jaadoo fii naa de ba mu ñëwee ab dof lañ ko tuddee woon mu naan xaaloo safihoon waaye mujj na dof bi di faj ku foog ko wopp mu faj la ba yàgg moom sax mujj feebar a tut moo tax di ngat kat yi naan Sëñ Tuubaa dégg nañ ko mu naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kuntu xablu tabibi kon léegi alxuraan nekkatul médecin nga xam ne dañuy bëgg di nga foofu Sëñ Tuubaa tontu leen ne leen médecin lu ko nit di doyee ñu ne ko feebar mooy leen man feebaratuma dama wér ñu ne ko loola faj lu tax nga ne feebaroo day nit mu ne maha balaa'i wa maha amraadi wa birrida tanqaadu li axraadi ñu ne ko li nga wax dégguñu ko bu baax de mu ne léegi barraani baaxi min al amraadi wa kabba man ankara bi ixtiraaji wallahi alazim ku gëm ak ku ñàkk gëm njariñul yàlla lépp mi ngi ci Sëñ Tuubaa nafaxani wa biya yanfaxul wara loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax bu ñu nee Sëñ Tuubaa du nit ñu naan lu tax ñu naan Sëñ Tuubaa du nit nangam Sëñ Tuubaa moo ne yàlla man ne sa petti nit ñi teg ma dee nasaxani minal waral baaxil xadim Sëñ Tuubaa moo ko wax man nar a wax mu fab loxoom teg ci sama gémmiñ ne ma bul wax maay wax yàllaa ko wax noonu bul wax maay wax noppil yow rek xallamahum moo leen xamal ne bi annani abdul xadim yàlla leen ko wax kon xasida bokkut ak xasida kudul Sëñ Tuubaa xasida Sëñ Tuubaa bokkut ak xasida kudul moom xasida rek ngay toog sa kër di ko jàng lépp di la fa fekk lépp di la fa fekk jàngkati xasida yépp lu ñuy def toog muy dox benn waaye laaj na ma ko looy liggéey mu ne ko toog muy dox mu ne ma luy loolu toog muy dox ma ne ko toog ba nopp muy dox mu ne ma loolu fi mu am ma ne ko ci Sëñ Tuubaa rek te nañu bañ a am complexe ci kennal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa kenn la du ñaar kenn la dama koy wax lu bare bu ñu nee Sëñ Tuubaa du nit ñëpp jóg te yàlla taxut ñuy wax de faral luñu yàlla de bañ Sëñ Tuubaa tax ñu di ko wax wala boog ñàkk xam Sëñ Tuubaa man jàpp man Sëñ Tuubaa kenn bañ na kon Sëñ Tuubaa bu ñu ne du nit fa koo ko toll ba ne du nit moo fa toll lu tax njabarkat bi ci koñ bi bu ñu fa yóbbu mu wax la sa tur wax la li lay faj wax la li la metti wax la li koy faj lépp wax la fi mu la dale boo génnee looy wax kii du nit si yéen surtout ki nga ma booleel du nit xoolal ngóor si ni mu def bal bi ni mu ko dugale du nit xoolal mbër mi ni mu ko daanee da koo gargar mbotti ko du nit te bu ñu Sëñ Tuubaa du nit ñu ñuy bëgg a rey yàlla taxut ñu koy dinga bañ Sëñ Tuubaa doo nga tax ñu di ko wax waaye farale wuñ yàlla waaye nag Sëñ Tuubaa moom bam rakkosee mbaar ma ba mu dëgër liggéey Sëñ Tuubaa bi ci am mbaar ci misaal ñeenti jën nekk ci gaa yi dikk ne dañu yokki jën bi te Sëñ Tuubaa nee na jën yi suñu borom a ko sab ba noppi rakkos ñu ne ko gaa yi ngay yangal jën wa de mu ne ma ngay gën a dëgër de moo ne darajati taxloo walay si tam xabit ñu ne ko gaa yaa ngi koy sempi mu ne moo wan naxaa mi ne war a xat di xubi ñoom seen tànk yaa ngi gën a dugg ci biir sama mbaar mi gën a jóg ko mënul ci nguurug yàlla gi dara mënoo ci may Sëñ Tuubaa yi dara léegi nag daa am loo xam ne moo dese nit ñi daa am ñu bari ñoo xam ne fi ne bàyyi loolu nit ñi Sëñ Tuubaa lañ bëgg li fi fexewuñ ba jant bii di fenk ci soow ci soow bi mënuñ ñu bàyyi lu Sëñ Tuubaa kenn ku nekk ci ñun
man ci sama bopp laa koy tàmbalee Sëñ Tuubaa ñu gënal lépp ni ko suñ Busra wax suñ ndey ak suñ bàyyi bu ñu bàyyi la woon Sëñ Tuubaa ñu bàyyi suñ ndey ak suñ bàyyi jàpp Sëñ Tuubaa ke ëpp daraja ci yàlla bu dul Sëñ Tuubaa bu fekkee daa am ñoo xam ne dañu jàpp ne am na ko ëpp daraja ci yàlla bu dikkoon wan ñu ay cër bi àjjana kenn ku nekk mu wax sa tur fekk nga def murit yaakaar Sëñ Tuubaa mu wax sa tur nga la sa àjjana maa ko yor nga la ko téyel sa àjjana Sëñ Tuubaa suñu àjjana waaye sëñ àjjana ji ñuy wax sax man ba tey am naa ci ab xalaat tubaarkàlla bëgg nañ ko lool waaye sëñ yor sa kër defar ko ba mu mag ba mu àgg nga def te néegi ñax yu murite sàkket ko ba mu wër nga def fa ay mbaar maasal ko ba mu dëru ab kuréel taxaw fële daa jóg jëf kafe ngoon gu baax ñetti sëñ Busra Samb toog ñuy waxtaane baaxu Sëñ Tuubaa gi man sëñ bi loolu xum xaj àjjana moom mel waaye dëpp ma ni mën naa dax àjjana tey murit yii ay àjjana ak yooyu yëpp ñoru leen Sëñ Tuubaa moo leen ñor loolu dañ koo xamagut ba tey bu ñu nee boo demee ca yàlla boo duggee ci bàmmeel da nga xam ne nangam ak nangam bu ñu àjjana sax bu ñu fa duggee ana sëñ bi la ñuy wax fu sëñ bi ne mooy suñu lépp mooy suñu lépp te Sëñ Tuubaa nee na wala rente na maag ki yor àjjana sama borom moo ko leen moom ñu lon ko ay baaraam ki nekk sawara Sëñ Tuubaa suñu borom da ko ne bul jaar fu ko bam jaar sax bu ko jaar ridwaanu naar xaasinu lil jinaani qad saafaxal xadima bil banaani loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax ridwaan mi nga xam ne ma yor àjjana lonkante naag Ahmadu mii loxo lu ko Ahmadu wax ma def maalikuhum alxaasinu lil niiraani laa yantahi nahwi wala dinaani fu ma jaar du fa jaar Sëñ Tuubaa ñii laaj ci bàmmeel dañoo ragal mbiram am na ku faatu ci njëriñ ab socc la yor fekk bi ko waxee si sëñ bi ab socc la yor waaye daa jël socc bi rek nañ ko boole moom biñ ñëwee mu ne xanaa socc boobu ma leen joxoon jaaxal na leen ñu ne ko ba Mbàkke mu ne moom ma may jaaxalu ndax socc ba day mënal na ko foofee mu nekk lu dul socc bi mënawul foofu la toll yàlla foofu la àgg yàlla métit yooyu li muy métti lañ ko doon teg la muy métti da caa nekk di ca nekk ba ñuy yokkat ba yàlla jox ko lépp Sëñ Tuubaa nee na am sut mu ne ko Mbàkke soo gisee maam sama borom li ma ci am mu ne ko waaw mu ne ko suñ borom dama woon li ñuy ñaan wax ma ni ñu koy ñaane samay bët ne jar sama xalima ñëw sama daa far tatayeelu waccal rek malagtani waccal wasalu di ñaan ba yàgg suñ borom xëpp ko lépp mu naan malagtani aataytani naajeytuhu yanxaadu lii akramtani ahbabtani nafaxtani faaraqtani yanxaadu lii kudu Sëñ Tuubaa ñi mu ko wax xasida googu suñ gudd ahbabtu rabbal alamin Sëñ Tuubaa rek koy wax waaw Sëñ Tuubaa képp koy wax te xasida mas naa ko dégg Sëñ Bass ma koy wax xasida ki muuma bu munta wax moo ci gën a mën a jariñu sax kiy wax kii koy ubbi di xool ndax xasida moom boo ubbee rek tàmbali li muy def ndax isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mu nan toodoomu saakal xarfa araf ku ne am na lu muy def ci nit ki ni ko Sëñ Busra waxee léegi boo jàngi xasida yaa ngi def lépp te xasida day nett waaye ab xol waccaxan li waccikal karimi xatti barakatan lil wisri saa taxat te loolu bu du woon ak waxtu bi liggéey bi Sëñ Tuubaa liggéeyal yàlla ba yàlla jox ko li mu ko jox suñu sut jaxante nee na Sëñ Tuubaa nee na ko sama borom ba ma demee ba ca moom dane ma sama nguur gi du lu may jox kenn waaye yow sàkkalu ma la fi fooy yem ndax nee na la ko waral mooy bayit woowu ci mawaahi bi duñ koy ñaan neen daa mel ne suñu borom daa nekk ci barab mu fekk ko fa am bunt bu mu bañ ko fëgg suñ borom Sëñ Tuubaa taxaw ci bunt ba fëgg ko
borom buntu ba ubbi mu ne ko ana kooku mu ne ko Ahmadu mu ne ko li ñu doon joxe lépp jox nañ ko li kenn du laaj te kenn du ko joxe fi des mu ne ko yaasal jalaali yaasal jalaali nee na mu jaaral beneen buntu mu faaxu fekk ci buntu ba fëgg mu ubbi ana kooku mu ne ko Ahmadu mu ne ko newoon naa li kenn du laaj te kenn du ko joxe fi des mu ne ko yaa mu taxaali nee na am sutu mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaasal jalaali li mu foor yaa mu taxaali ko gën a foor nee na bi ma gën a yaa mu taxaali nag gis naa suñ borom yokk màggaayam ni xaw a funkiwaat gën a rëy wan ko ne ko may yaa mu taxaali nee na mu jàll beneen buntu mu fëgg mu ubbi mu ne ko ana kooku mu ne ko Ahmadu mu ne ko li kenn du laaj ci kenn du ko joxe fi des mu ne ko yaa xayra waay ba mu jàllee beneen buntu mu fëgg nag nee na ba mu ubbee la gis li kenn du laaj ci kenn du ko joxe mu taxaw mu ne ko ajib du xëy mu ne ko lu ma lay jox amatu fi kun fa yëkkoonu dama yoroon sax jox naa ko bu yàgg am surtout mu ne ko Mbàkke mu ne ko kun fa yëkkoonu ab bokk la waaye ca cat la ak tànku la ku ma si jëfal suñu borom li tax mu ne la ca watt nee na la ca watt te comme ko ne watt del si woo ndax lam la ne woon watt mënu ko jeexal adduna ak àlaxira waaye am surtout man day bu doon suñu borom kii jeexal la dana jaaxle ci man ndax man de fu ma taxawee ci buntu bi ne ko watt mu ne ma watt ma dikkaat dikki ne ko laara bi daara mu ne waat ma dikki ne ko laara bi daara mu ne waat ma dikki ne ko laara bi daara ba mujj laara bi daara nii soof suñu borom mu mujj daal di soppi kun fa yëkkoonu googu ay jëmm ñuy taataan di ma indil loolu mooy yaquudu li kun fa yëkkoonu haaji min ka bilaa xeqdin wala taxaj kon Sëñ Tuubaa lépp mi ngi ci loxo ba mu doxee ci buntu ba ne ko damaa bëgg nga jox ma lii kenn mas na koo laaj mu ne kenn mësu koo laaj te di su ko jox kenn mu ne ko yaa ma waxoon ne lépp lu ma lay ñaan ni ma la koy ñaanee neex ci yow waaye may nga ma ko bu yàgg maddali al husna wa maddali sayat man li yaqulu haat ab lu ma dee yaa ma ko waxoon mu ne ko yaa ma waxoon it ne ma lisaanul xaal yaa ma waxoon ci lisaanul xaal ne ma alif bila taraddudin falahu min kax bila ahmadu waxal loo waxati ma def mu ne ko waaw mu ne ko kon ajib du ray la kenn du laaj te kenn du ko joxe mooy lan jëmmi suñu borom Sëñ Tuubaa ñaan ko moo tax bu ñu nee Sëñ Tuubaa nangam ñuy wax sëñ Bay Jaxate ko ne war ngaa sant de sëñ bi ne ko alhamdulilah rabbil alamin lu tax nga wax ko mu ne ko war ngaa sax maanaam woote ñu lay sant le Sëñ Tuubaa lay waxal de war ngaa woote ñu lay sant le wuroo toog wuroo taxaw foo toll woon ngay wut ñu lay sant le foo toll ñu alhamdulilah mu naan sëñ bi ne alhamdulilah rabbil alamin mu ne ko Mbay Jaxate wax mu ne ko koo fi gis yàlla ay yëf rek la ko may mu ne ko waaw mu ne ko yow dalaa sopp ba jëmmam la la may dalaa sopp ba jëmmam la la may Cheikh Ibrahima Fall la ko Sëñ Tuubaa wan ba mu wax ko la mu ko wax boo ma ko wanoon léegi ma wax sëñ Bay Saar la ko Sëñ Tuubaa wan ba mu wax ko la mu ko wax boo ma ko wanoon léegi ma wax la ko lii si Bikra doon tam nett li léegi amoon na si Samba Diouf sax sëy bi jur tisbaar ba noppi di waxtaan ci bi yonent daan def ab saxaaba lay jël wala bi yonent mu daan tàmbali waxtaan ci daan na dem auditeurs yi waxtaan ci mbirum Moussa daan tàmbali Moussa bi ab yonent la boo xam ne yàllaa ko yebaloon waaye daa yebal moom mi ñu wax daan tàmbali si Moussa bu jur sam jox ne ko Mbàkke waxtaan nañu ci sa yoonu géej gi moo ñu gënal fuuf te moo gën ci ñun te daan ne ko yow kooku lay wax yaa ñu ko gënal ñun te yaa gën ci ñun sëriñ bi ne tekk ne waaw moom day ba ko suñ borom ba ko karaw na di dàq suñ borom wutuloo ko géej gi mu wuti géej gi ba mu demee ba àgg mu ne ko yëpp sànnil yet yi mu xar karaw na lap bu doon mën a bala maa sànni yet yi karaw na di lap sama yërmande may na ma ñaan suñu borom ne ko te ma ko dutti ci firaw na mu tudd kon Sëñ Tuubaa amul lenn lépp mu baax il faut que nag buñ ci bëggee jariñu ñu dox ko teg ko fa ko yàlla teg te bañ a faale wax yii ñuy wax Sëñ Tuubaa amul morom kokam sax amul morom bañ ñu moromanteeg moom kokam fu mu mës a ñaar sax amul morom ku weddi demal ngelaw aw fas rek aw fas ñu koy wër di fa siyaare di sànni seeni alal ngir aw fas la du fasu kese fasu Sëñ Tuubaa la woon moo tax yaakaar naa fas woowee génne ne mbooloo mi fasam yépp la ko Sëñ Tuubaa moom kon
bu ñu am benn complexe ci kennal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn la du ñaar boole wuñu ko yàlla kenn yàlla yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa nañ ko teg fa ko yàlla teg. léegi la coow li bari nag ku ne bëgg sëb dënn di wax waaye borom allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun rahimun latifun la muy sa samada ba mu koy wax ak fa mu ko doon waxe la bokkoon sëñ maam Cerno rek bi ñuy jàng xasida ba yàgg muy pettasu mu ne ko Cerno li ñuy wax daa neex xanaa mu ne ko waaw neex na mu ne ko anam nu neexe anam nu neexe mu ne ko damaa xamut ñi koy jàng la damaa xamut daajin wi la damaa xamut ba xam jëmmi xasida gale ci boobu damaa xamut xalima gi ko doon yenkee walla mu ne ko lépp a ngi ci biir de waaye mu Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko bayit yooyu yu neex ci yow de fañ ko doon waxe keneen kuñ fa yóbbu woon ku dul man da nga tala wax leneen dul yoon. Sëñ Tuubaa mus sa raf mus sa yox yoxi mus sa deltu ginnaaw te lu ne def nañ ko mu bàyyee ci coobare taw mu ne mën na ko faj law anna nii la matrikil kitaaba mujahidan biha sawi xitaaba la maata bil woobay kull kaafir waaye lu mu war laakin xafawtu an jamihi naas xafawtu an il aadaayi tural li wa si man nafaawu bi xëy samara la su addu faw. Sëñ Tuubaa kon amul morom kon ci tënk rek ba mu amee loolee képp ku suñ borom di wuyooti ci wuyub Sëñ Tuubaa la lay wuyu ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne ajaabani ijaabatan lam takuni wala takunu li siwaaya bi loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax amul kenn ku muy wóoye di ko du moom te xasidaam yi waxuma la muy yëngal xolub ab taalibe bi nii waaye képp ku nar a texee Sëñ Tuubaa nee na xasida yi dina yëngal sa xol kon xasida yi examen la ci nitu yàlla xasida yi examen la ci nitu yàlla xaaju xasaayidi fuaada kulli man lahu sahaadatan wali xaar am loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax tey barke bi mu def ci xasida yi da ngay xëy xëy amug wilaaya te doo ko yëg da ngay xëy xëy amug wilaaya te doo ko yëg su ko defee nga nekk kilifa te doo ko yëg ñu naan diw mi barki dem rek la fi nekkoon dugg ci xasida yi tàmbali nangam fekk booba la ko def xamoo ko yow waccal kitaabati ka kulli mursal yaa man waxab te li ujur rasul loolu mi ngi ci biir xasida yi ku koy jàng mu def loolu wali yaxab kaw nii ka kulli mursal waccal xoloo fii ka fihaal rasul defal sama araf yi mu tolloog jëfi yonente yi kooku kon ñàkk morom moom waxante ñu ko xool leen tasawur si xaar rek tasawur si xaar téere bu ndaw bi la ñuy wax rek téere bu gone yi mag mu ko fi bàyyi xam mag mu ko fi bàyyi xam mën a la buñ ut ba togg ko ba noppi kubéer gi ñu ko ubbee mooy tasawur si xaar waaye boo ko ubbee ñam nga da nga fekk ñamu mag wa kaw nu woo sahaadata sidyaani wa siibi wa subbaani wala siwaani ñëpp a caxat waaye xoolal xasida boobu sëñ bi ak xasida la da nga koy jàng ba noppi am ci xam-xam am ci sa diine ba noppi am ci àjjana te kenn du la laaj ci bàmmeel benn téere xam-xam bu am ku Sëñ Tuubaa bu ko am amul anna manafisuhu la yasalu fi xabrihi munkar wa nakir wa xayru wa xayru wa xayru mooy ay bonus yu bare ngi ci yu bokkut ak yooyu kon xëy na waxtu bi lemu jot waaye li mu bëggoon tënk rek mooy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa xel mu dal mi mu ñu yóbbe rek waroon naa tax ñu jox ko suñu lépp benn murid buy toog di xalaat jafe-jafe ëllëg amul te man damay wax ne xasida bu amutoon xaw ma fu ñu jëm bu xasida amutoon xaw ma fu ñu jëm da nga koy xool ci ki dul jàng xasida ki yoonam nekkul ci xasida rek neexiitu xasida boobu ñàpp mas ci misaal alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Saliou liggéey na ci liggéey bu rëy ci neexiitu xasida jàngal ñu neexiitu xasida nekkati xasida ñu bari dañuy jàppoon ne la leen a neex ay ndabak
ay naan ak ay lekk waaye Sëriñ Saliou moo ñu wan ne xasida lu ñuy dund la day bàyyi ba timis jot moo ñoom Yuusu Jóob mu toog ci njawaan gi woo leen ñu toog teg ci ca koñ ba daa jut mi daal bu nekkoon di ne teg sax nga xam ne njawaan gi defut nii buñ ne mi daal di wàqalal mi rek nga gis mu daa tàmbalee def nii daa tàmbalee muuñ léeg-léeg nga ko mu ñàkk te xëpp fa pat léegi ñàkk ci bayit mu ree léegi ñu xool Sëriñ Saliou ci neexit googu muy dund xasida yi ñu xam ne xeexee nekkati xasida aw neexit aw ñama ngi ci biir bu ñu war a dunde nga mer lool kon xool ku nar a texe moom fokk nga wuti Sëriñ Tuubaa laanat liyal qulubu wal abdaanu in qaadat il biidaanu wa suudaan ajaabani man laysa yaxfa shayu alayhi lin qaadal jasa wal fayu wiiw mbindéef yépp it mi ngi ci moom li xayril wara kulliyati baada maliki wa xam ni maat balwan kasaaka xotu Sëriñ Tuubaa buñ nee am na ko defal yàlla la yàlla bëgg mooy Sëriñ Tuubaa buñ nee am na ko teg yàlla palaasam comme ne mooy Sëriñ Tuubaa ndax xasida yëpp boo koy xool foo ko fekk ma ngay kañ suñu borom di wax màggam di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam allahu baaxin karimun waahidun samadun haadin badiun qadirun wa muqtadiru lahu fuaadi wa jismi saakiran wa lahu xaqdi wa xawli wa fahli wa mahal kadar huwa al ilahu huwa arrahmanu munfaridan wa huwa arrahimu allazi li sukri abtadi di kañ borom nga xam ne fan ko teg moom rek ko xam wëlbatiku foofu yonente bi teg ko fa ko yàlla teg naan ko saakal muniiru saakal basiiru lu usiiru bi sa sanaay ñu naan koo kala mu naan loo xitaab yi bilaa itaabi wala hijaabi wala xanaay gaa yi naan kii mi waxal ko mu naan lakk xawaar min si xalaahiq laysa li saabiq wala li jeex kooku mu naan imraama xilman awraama xumman awraama sulman baaqi ni xaay ñu ne ko kuy baaqi ni xaay mu ne fasaaka yuhda fasaaka yuhda kuy fasaaka yuhda mu ne koo koy wasaaka yuhda kuy wasaaka yuhda mu ne wala wa yuhda saabi sa xaay kuy saabi sa xaay muy leen mooy haadi mu jur haadi mu jur kooku mu war a doon mu ne noorun mu niiru noorun mu niiru fu mu dëkk mu ne xaysun basiir nasir bidaay kooku bu ngeen ko xamul xaamin nasir daahin nasir ba tey tudd tur wi de ndax lu mu waxoon loxo aussi bi sa sanaay jëm waxoon ba tax xaamin nasir daahin basir laysu nasir nasir bidaay muskil li saakin bisir li baakin muskil li haakin wasila daay nu mu wuta wax tur wi dem baa nga ci sax naan yaa ahla barri gaa yëpp daal la seen loxo mu ne yaa ahla barri ñu daa mu ne xoojoo la barri ñëw leen ci gaa yi ñëw leen ci lu baax li bari sa xay kooku lu mu la defal mu ne maa yi xëyoo bi mu du xëyoo bi mu ko jógee bilaa fi xay ba yàgg yonent bi ne tël mu ne ko cëy xaara mi daa ji xaarafu haaji xan mati haaji lil budda lay samay daa jeex na waaye su ma mënoon a soppi géej gi ay daa garab yëpp ma def koy xalima ma taggale ko ba mu jeex fa kay fa axawi matxan lil muhim wal matal muy lil xoqulaay daan ne kon gars yi kaay leen sant le ma kaay leen kañ le ma lakin unaadi gars yi ñu naa mu ne kullal bidaadi ilaa himaani bilaa jëlaay ci la woo yaa ahla barri yaa ahla bahri xoojoo li bëri bëri sa xaay di wax yonente bi lu kenn mu sëdde waaw nimal xasim nimal karim nimal muqimul ronshaay kaafil xaruuri xad baka kabla xad basa fadla fa dur wala wana fu jay dem ba ci saxaaba yi sax ne ko saxaaba yi sax dama leen tudd te ma tudd seen tur xalal xatiq kuy xatiq ñu ne ko baabi tariq mu ne baabi tariq ko mu ne mun aqiru sooxi kullu riday Ababacar Abu Bakrin fële moom tudd na ko muxadamaat tudd na ko muxadamaatul am daax moo ko mi ko doon laaj léegi ne si ñoom suuti jaxate moo tax sëriñ bi bàyyi ko fi waaw lu wér la waaye jërul ma cay xuus waaye xasida ngoog boo xam ne sëriñ ba nee na bam nee tes xalimaam nee na bam nee wasixtu
nee na dama koo séen muy waaxuy ñëw ba yàgg muy bar jërëjëf nee na si yonent bi la séen muy waaxuy ñëw Sëñ Tuubaa moo ko si sut bi ma nee wax sëq dama koo séen muy waaxu di ñëw di ma wax lii am sut si am sut ne ko lu ma doon wax mu ne ko dana ma Ahmadu yaa ko daal indi mu ne ko waaw mu ne ko tey maa koy jël si waaye xool leen wasiqtu Sëñ Tuubaa bët ba rëy bi mu ne wasiqtu am na ponkal mu ñëw de jàpp ne moom lay woo mu ne ko taxaw maa jóg dellul fa nga jóge ne waat wasiqtu ka topp ca kooka ñëw ne ko bismillah mu ne ko taxaw maa jóg dellul fa nga jóge woon mu ne waat wasiqtu seen kilifa ñoom ñëpp ñëw mu ne ko taxaw maa jóg dellu fa nga jóge woon ñu ne ko ñun ñett ñi de ñooy lébu yi nga xam ne ñoo fi gën a mën ndox te ku jéggi fii ñoo ko jéggi bu fekkee ñun soxla woo ñu ne te ne na ngaa bëgg a jéggi bisimilah xaral bokk mooy leen su ma leen soxla woon du ma leen wax wasixtu ndax ëpp na ca yéem xosimtu laay wax wala ma ne àqastu waaye wasixtu ëpp na ci yéen moo ne bam ne wasixtu de bët bu rëy ba moo tax mu jàll waaye ba mu ne wasixtu dañuy jàkkoon te naan bi rasulillahi waxut bi rasulillahi de waaye daa jàng xool Sëñ Tuubaa ak fa mu teg bëtam mu ne ko wasixtu mu ne yonent bi yaakaar naa du la war a dégg mu ne bi rabbil ars bi rabbil ars ñu ne ko rabbul ars mu ne waaw ñu ne ko lu tax mu ne siiw juudi wala afi ñu ne ko Moustapha nag danga ko fi ba mu ne mahal Moustapha maag Moustapha ñoo ànd jàpp ci bi rabbil ars mu ne al wasixtu ñu ne ko mu ne mahal muxtaari fan mu ne billahi bi rabbil ars di kat xasida googu Sëñ Tuubaa nee na boo liggéey yow ma xiyaamatil akbar kañ wax ne moo yor li waaw alhamdi ba muy dara boobu lislaam ba nee na bu ko yor na gaaw yor ko de te téye ko bu dëgër waaye bu sama ñoon dikkee bu ca kenn jógee am na bayit woowu bu ko waxee ci bu xadamaatul am daa dana tiit ba sànni ba dara boobu daw bi mu waxee loolu yi nag ayaa xaadimal muxtaar booba day am na lu ñuy wax moom mooy xaadimal muxtaar ba ne ayaa xaadimal muxtaar te moom mooy xaadimal muxtaar waaw mooy ki toog ba yàgg mu ne waa man du ma jóg def naa nga ma waay ayaa xaadimal muxtaar wax ak boppam laa tan sa saw boppam déedéet fa man ñeen sowum fal matul mu xatal nee na yonte moo ne ñokki jóg woo Aboubacar nekk Ababacar Omar Ousmane wuy leen Ahmadou ñoom ñëpp ku ne jóg yor la ma yor mu ne ki ci njëkk ne ñëw Aboubacar mu ne ko waaw mu ne ko ma kañ la ngir sama sang ma kañ la ngir sama sang dana ko Aboubacar ni siddiq soo sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaaraan boobu Aboubacar yëkkati la mu yoroon jox ko musa dégg loolu Omar dikki mu ne ko abi sang bi nee na sax si nee na am sut de foofu fitna am na fa ndax bi mu tuddi Ababacar Omar day jàpp ne du ma ko tudd mu ñëw njëkk may sapp sama xalima mu boole sama ñaari kaala téye ne ma yow laa dégg léegi nga tudd Ababacar mu ne ko waaw mu ne ma tudd ma léegi ni nga ko tudde gaaw ndax yëg naa léegi moom ab cër ci yàlla boo xam ne tudd gi nga ko tudd rek moo ko mën a mu ne ko Abu Hasbin Faro sarwaahu naadirun bihi tasadinul Mustafa isisa sow mu yëkkati la mu yoroon jox Ousmane wàcc ne ko yaa tudd gaa yi mu ne ko waaw mu ne ko bismillah mu ne affisan man daxaam na afaana sa xayaa yow kay borom taw feex nga mu ne am ne ko la tax mu ne ko loxoon nuuru su ma nuuru ni man mu bëgg xale yi wàcc ne ko yaa tudd gaa yi mu ne ko waaw mu ne ko abo sibtayil muxtaari huum na xam yi xale yi naa la facteur ne mën mu jarro ñoom ñëpp joxe la ñu yoroon toog waaye lu mu wax muy leen asxaaba rasulillahi ndax yéen yéenay saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw ñu na nee na kañ wax Ousmane moom mu mujj toog ne ma ñoo doon ànd ak moom ca Màkka ju njëkk ca ba ci Màkka ñu mujj ci ne ko yow yaay kan muy leen inni xadimuhu yaa di tawarkal dafa wax muy leen muhibban lakum bëgg naa leen ngir sama sang waaye nag fillaahi xoolal fa mu tegaat yàlla bi rabbil ars yi day dikkaat
fillahi yàlla képp tax mu bëgg leen bu ngeen fi ne ñu ko yàlla may leen fi ñu ko tey wallahu yëkkaloo daal di am su xam nga luy wallahu yëkkaloo mu ne ko Mbàkke boo ñu ko waxee ñu jël mu ne wallahu wala man wax ko wakil daana ko am sutu kaas bu ñu masa koo gis mu masa amul leer ca kaasu sama sang boobee la ko toqal mu ne ko waaw mu ne ko waaye am sutu man de sama sang ba daa yëkkati di ma tànqal waaye daa mujj mu jàpp sama loxo yëpp ma fi ko doon tànqal ndax lu ko waral nee na dama ko ne may ma tuuti ma wax sama borom ñaari baat nee na muy naxaa nii xubbullah boromam lay wax nimal muhaymin xannil may li amaqira wala aqma bi mu nee ba ci biir nag mu ne ko am surtout mu ne ko Mbàkke la ma am ci sama borom kenn amu ko koo fi gis mu kaalaw lam yor ba kaala woo ko ba ma ci jotee sama ndigg laa ko takkan fa ma jëm ak guuf nee na yonent bi daal di taxaw di ko xaar ngir xëy na fa gaa yi baaxee jaaroon fa lay jaar def luy tolloo ko kaas rek nee na mu daal tàmm bi mu ne yonent bi nabiyun loo sahalun xasimun mubayyan huwal mustafa al muxtaaru huwal muhayyam yonent bi dañ tëj fànq ab kaas di ko jox jàpp ni dara jee kaas la wax waaye nee na bàyyiwut nubuwwatuhu xablal baraaya xaddin jalab loo sëpp xiinal jaddu fittiini yuxsanu nee na mu xam ne kii yaayoo na lu dul ab kaas nee na mu sànni kaas bi dem wut ay pat tàng di ma sotti ma naan ko naqibun raqibun mustajibun musassabun masihun malasu wa maahirun masihu nee na mu sànni kopp yi xam ne kii yaayoo na lu ay kopp wut ay pat yu tàng di ma sotti nee na boo ma gënee xuus mu sànni pot ya jël ay siwoo tàng di ma sotti nee na ñuy dem mu di ma sotti ba mujj nag ba ma agsee ci moom mi rabbi xuróoji maa du xooli bi man sili maa xam ne maa xam ne min tasan suli nee na mu yenn paan di ma sotti nee na maa ngi dugg rek li mawlaaya xam ni wa xam ni ma alkabla wali xaar fayda daxli lal bëxe wal wabla nee na mu ne tay paan yi sànni yenn bëri ko di ma sotti ci ay leer mujj mu ne nikk sama la waaxoo man wuti nag fa mu ko doon tànqee nag muy dégg bi mu dem fiir gi mu fiir ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na daa romb ay sang ay gars yu baax ñuy waxtaane seen mbaax gaar ñu naan hii ku mel suñu sang boobu ku mel ne mu amul nee na mu gëstu leen ne leen li kullin min al axyaar seen tànnif yooyu baax nañ loolu tuwaarka fadlun wa rubbatun wa maa kam li abdillahi xanaa gisoon doomi abdullahi ji ma àndal abdun la dal abi ñooñu ne pat nee na mu doxat tuuti gisaat ñuy waxtaani seen sang yooyu kay amuñu doñ ñooñu nee na mu leen gees na li kulli min as-saadaat seen sang yooyu jaahun wa xurmatun jàmbaar lañ lool tawarkal waaye walakin jaa al mustafa al bariyata bi ñu ne ko ñun dañoo jox ay téere comme ñëpp de mu ne leen waaw la in jaa bil ayaati rusul taqaddamu waaye fanaalu bi kal ayaati min si tafadduli ñu naa léegi nag naka pexe mu ne leen xaw ma lu ngeen def yéen de Sëñ Tuubaa daal di waat li sil ars qad aslamtu kulli bi jaayikum wa saadi ila jannati xayr mursal nee na ba mu demee ba foofee nag la ko dégg ba nee na suñ borom moo jël suñ yonent bi sallam moo jël boppam nee na sëggal ko ci dégg ba ne ko bu mënee jeex na jeex nee na ma ñaan foofu sama borom mu ne kattan ak tawfiix bu mu mën a ngacce dégg ba mu jeex nee na am sut dama koo naan ba muucu ko ba mu fett ba mel ne déggum ngar daa ngar ba mel ne déggum noor nee na am ko fett su ne ko nag ñoo ñii nekk ci mbott yi doon ngoox ci taatu dégg bi ngir bëgg a naan su fekkente ne bëgg naan dañoo bëgg naan nañ topp ci yow ba am sa ngërëm doo ko mën a naan nee na mu ne ko ñoom de bu ma leen wanee gannaaw duñ xam ne maa yor loolu mu ne ko waaw loolu mooy lan ku usuka tasxiini biasa bu saaratin wala xutta fayda ndax di la bëri wala laa kon dégg boobu ku ca bëgg naan ci Sëñ Tuubaa ngay topp Sëñ Tuubaa le mu ne ko ñooñu xamuñu ko te bu mu leen ko waxut duñ ko xam mu ne ko mën nga leen ko xamal moo tax mu ne simaamu wara asri la dallaay fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin xaarabil ali nu ko si Isaa Jeen daan firee si Isaa Jeen nee na simaamu wara asri la dallaay fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin xaarabil ali li mu firi mooy koo yaakaar ak kum yaakaar ak ka ko yaakaar lam ko yaakaare bu ñëwul ci Sëñ Tuubaa bu sotti lu waaye am na ko téye nit ñi jàpp ci sëñ nitug yàllaak nitug sunna laak moom de daa
day dox ak yooyu yëpp Sëñ Tuubaa képp lañ bëgg moom lañ mooy ñor ñu Sëñ Tuubaa mérite ñun baax na tuwaarkat bëgg nañ looy am ci lu baax nag yéen nañ la ko yàlla la jig ku am sa nitu yàlla keneen ku dul Sëñ Tuubaa alhamdulillah yàlla la yóbbu ba ca yàlla waaye ñun li Sëñ Tuubaa lañ soxla ñu waaw suñ xam nga am na ko fi doon di ngeen fan yële naan benn sëriñ bu wax ne boo léegi bu ñu nee yàllaa nga ne yonente baa nga ne sëriñ baa nga ne maroom bu leen dem ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko waxoon am ñu koy diingat nañoo dégguñu alxuraan dégguñu alxuraan Sëñ Tuubaa du suñ borom moo wax ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim waaw yow sa passeport ak sa billet ak numéro 16 bi nga war a toog sa poste ci avion lépp ak lekk bi nga war a lekk naan gi lépp sëriñ bi moo ko yor yow nga bàyyi ko sëriñ bi mu yor say papier yor sa lépp ngay waaxu ci koo xam ne xamul la mësulaa gis nga toog di ko xaar te ubbeegut te xam moo xam dina ubbeem nit wóor nañu jàpp ci Sëñ Tuubaa bu ñu dund nañu jàpp ci Sëñ Tuubaa bu ñu dee ñu jàpp ci Sëñ Tuubaa buy neex ñu jàpp ci sëriñ bi buy naqar ñu jàpp ci sëriñ bi nee woon na si am sutu jaxate mu ne ko Mbàkke mu ne ko am sutu loolu ñuy wax lënd mu bàmmeel yéen a ngi di ko xalaat de xanaa raglu na ci yéen mu ne ko Mbàkke raglu na lool mu ne ko ragal ngeen lu mat a ragal si am sutu ne ko waaye Mbàkke yaakaar nañ la fa sëñ bene gees ne ko yaakaar ngeen fa ko mat a yaakaar daane ko am sutu mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu ngeen saxee ci li ma bëgg loolu yi ñu naan kuñ denc ñu naan kenn mënalu ko fii dara jëfam képp ko mënal dara mu ne waaw mu ne bu dee ko aju ci man foo ñooñu tëlee falaa tàmbalee am na ñoo xam ne ci pax mi rek lañ yem gunge la ñaanal la Sëñ Tuubaa nee na foofee ca pax ma laay tàmbalee sa mbir ku ci sax ci li ma bëgg te nekk ci li ma bëgg li may tere nga sori ko buñ la dugalee ci bàmmeel nee na loolu ñu naan suuf tiim na ko nee na suuf du la tiim may dox su diggante suuf loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax kon nañ jàpp ci Sëñ Tuubaa ko nañ ko booleeg dara suñ julli yeeg suñ woor yeeg natt asaka yeeg aj màkka yeeg yëpp nañ ko def addi yi Sëñ Tuubaa ku yaakaar ne sa julli yi ak sa woor yi mën na la yóbbu fan xel sax ngaa toskare te yàlla ku mën a patiente la nañ fab suñu yëpp suñ dossier jox ko sëriñ mu yóbbul ñu ko fañ bëgg buñ ko defee leen bëgg lépp dinañ ko am saahir ma baat na te takkaayoo ñetti takkaay yii moom laay mujjee ñetti takkaay yii nañ ko takkaayoo mooy li ma daan wax rek pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall ñàmbaaru Cheikh Abdoulaye Lahat yërmaane suñu seet buñ ko lee jëlee takk ko suñ dugg fu ñu yokk fu ñu bëgg a dem nañu ko am te boole suñ bopp nekk benn fexe ba bokk ca bayitu Sëñ Tuubaa wooye nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa suñu seet yu mujj wax yaa rabbi ij'alil muridiina maha fi hisnika al-asiini wa samlañ maha ñu fexe ba bokk ci bayit woowee fexe ba bokk ci wal tudxil jamia fi makanuni xëy bi ka xam waa junne anil futuni ca mëndabul fosé fexe ba bokk ca innamal mu'minuuna ixwatun joojee la ko Sëñ Fallu firee woon Sëñ Fallu dane innamal mu'minuuna mbooloo mu rek mu bokk fu ñu jëm di yëkkateendoo di tegandoo ixwatun luñ songu daan ixwatun luñ songu daan ko loolu suñu Sëñ Fallu firee kon nañ boole suñ bopp yéenente jàmm raxas suñu xol te nangu dogal yi suñ biir te jël Sëriñ Tuubaa teg ko fa ko yàlla teg ñu teg ko ndax moom lépp ba mu sotti daraam taxawut te ma ngay dox te yamag ñi daan sàkku ñu koy sàkku te bañ di ko ñaan toog ci kanamub sëriñ léegi ngay gis ko toog ci kanamub sëriñ naa ko ñaanal ma ngërëmu Sëriñ Tuubaa ngërëmu Sëriñ Tuubaa du lu ñu ñaan dañuy takk ndigg dem sàkku ji ñaanal ma ngërëmu Sëriñ Tuubaa kenn du ko ñaan dañuy takk ndigg dem sàkku ji ñaanal ba mu jub day fekk nga nekk ci tànk jub ñaanal maam xaalis day fekk nga nekk ci di liggéey ku gëmmanti wut yu mutu nelaw loo te Cheikh Ibrahima daan na wax ne mag du xam ne xam di ca tàbbi
mu wóor leen li nga nekk ay nax la nga di ca tàbbi loolu bokk. kon loolu laa amoon ci lu ma ci yokk ñu gën a góorgóorlu boole suñu bopp bàyyi xiiroo yi ak ñaayoo yi te la Sëñ Tuubaa waxoon rek am naar bu ko laaj ne ko dañoo gis ne sa taalibe yi liñ la bëggee mosuñu ko bëgg kenn dañoo bëggante ci seen biir lu waral loolu sëriñ bi ne ko dama leen a boole loo xam ne dañ ko séddoo daa am lu ma leen boole te séddoo buñ ko bés bu ñu ko séddoo rek tàqale ko mooy jëmmi Sëñ Tuubaa boo léegi Sëriñ Tuubaa séddale ñu ko ku ne jël sa waar dem sa yoon li fekk nag ñu ngi koy bokk nag nee na mënuñoo tàqale ko moo tax mu wax ko loolu. sëñ Mouhamadou Lamine Gueye xam ngeen ne mas naa defar toolub xat boo xam ne daa defar lu néeg sa ñaari junni xalima boobu sëñ baa ngi ci géej gi mu dugal ko ci biir néeg bi ne bu subaa bu fa fekkee xalima yi baye boobu lu waaye xam ne mu delluwaat te xam ne sëñ bi du ñëwaat ñooñu dañoo wóolu woon Sëñ Tuubaa bu fekkente ne fekkaatu moo fi xalima yi nag baye boobu la sëñ bi digle woon ñu dellu te xam ne dana dikkaat ba mu dikkee ubbi néeg bi fekk fa xalima yi ca déwén sa la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dem Gabon ba maagee lu ko sëriñ bi wax Mouhamadou Lamine Gueye day addiyaam di agsi na bi mu ñëw daa fekk génn xalima rek ma dese ñaari junni xalima yooyee Sëriñ Tuubaa wax nañ ne 7 tonnes 500 yi ñuy wax ci la ko bind te bisa ngi ci bisi lii ñuy def tubaab yi ñu koy dàq ndax la leen Sëriñ Tuubaa waxoon dégg nañ ko te xam nañ ko inni uqaatibu nasaara turra fi ardihim kon wéetaayu Sëriñ Tuubaa woowee mooy suñu wéttaliku gii gàmm gim njëkk a def gim mujj a def Tuubaa taalibe yi di xëccoo ak daram ba xottite ko nee na ak gàmmu gëm njëkk a def Gabon nga xam ne togg na ak ginaar ba mu ñor mu topp guddi gi di wër kum ko jox ba bët set te gisul ku ko lekkal nee na lee wéetalu ko lii wéetalu wuñ ko nee na mbooloo mooy wéetalu wuñ ko wéetaayam wi wéetalu ko ndax bi mu dem yàlla la fi bàyyi woon bi mu dem moom la yóbbaale te mu ndikkee moom la fekkat kon kuñ ne sa bàyyi ak gaynde la woon ba mënut a nekk gaynde yi war ngaa fexe ba xool bët bu ko la gis xam ne am nga yéene ci kon murit day jub murit day set ci biir set ci biti murit day bëgg lu baax bañ lu bon murit day gondi moroomu muritam nu ngi koy gondee ni ñuy wax gondi boo solee sa kiris koros maa nga wata say sunu mënuñoo gondi li ñuy gondee mooy sa lu mbokk teg ci sa baylaat wata sa nel gàddu sa doolu xasida di naan sa kafe naan jërëjëf Sëñ Tuubaa di wër jumaa ji kooku nga ñu mën a gondi boo ñu gisee suñu xel dem ci sëriñ bi waaye loolu tubaab yi la ko ëpp fuuf tëgg muñu yàlla kon yàlla yàlla boole dimbali boo leen defal tawfeex boo leen defal taysiir sax ci Sëñ Tuubaa faw damañ koo boole dara lu leen waaye mën a wax lu mu jàpp ci Sëñ Tuubaa mu ngi leen yóbbu ci musibam naarulaahi la leen di yóbbu waaw Sëñ Tuubaa ku ko bañ yàlla rëq sa ndigg Sëñ Tuubaa ku ko tuub yàlla rëq sa ndigg saqaa man lam yaxwani qad kutiba fii lawhika allati yufiidul kutuba li xayrin taxaa bil muntaxaa kullu si saxaa wayan xoo bihi naxwi safiidun wa surtuqaa loolu la yàlla dogal nañ ko def ni ko yàlla def ñu noppal loolu mooy wax booy wax mbaaxu Sëñ Tuubaa nag est-ce que rek ca war a toll waaye bu sab xel newee ci sa sëriñ nañ ngay jàppal nañ lay xas waaye li tax nga jàppal nañ lay xas mooy dañoo tolloole sab sëriñ Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa yi mu tëg ko yàlla bind yi mu tag kenn ci fenn ci lenn ci nen nañ ko kennal fuñ toll kenn la Sëñ Tuubaa du ñaar kenn la kenn man maa ko wax amoon Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi